assalamu alaykum sama gaay ma ngi len di xiar bu baakha baax di len ñaanal wër ak wërlé té di len dalal ak jamm ci sen chaîne YouTube bi di kay jang anglais gannaaw buñu jàngé verbe régulier yi ba nopi nak tay dañuy dal di jang naka lañuy prononcer verbe régulier yi manam verbe yi di terminer par ed. Anglais dafa am ay mots yu bari bari yu nga xamné seni terminaison dafa nek lu jafé pour nga prononcer len muy manam ay mots yi nga xamné mën na nek adjectif mba mu nek participe passé ba wala mu nek passé ou verbe ci bopam lu ci ëpp nak moy yoyu façon verbe nga xamné ed lay terminer manam ed donc sen prononciation dafa nek lu jafé jafé waye pour nga comprendre len da ngay japp li nga xamne moy di ñetti règle yu mu andal ñetti règle andal pour comprendre len donc muy verbe yi nga xamne ñom sen prononciation da nga nan te à la fin manam ed bi te lay muju doon mba mu nek de wala id donc bu dé te mën nga am verbe bu melni stop boko défé au passé da la jox stopped stopped wala nga am love mu joxale au passé loved wala nga am unite muy united gis nga yoyu stopped loved united donc pour ragner prononciation yoyu da ngay bayyi xel ci li anglais nan voiceless sounds ak voiced sounds moy manam voiceless sounds yi moy ay prononciation yi nga xamné bokay wax danaka sa gemign dal lay amal affaire comme par exemple ce se boko day wax day gis na sa gemme dong la boy nan fe aussi donc momit sa gemme dong la yoy ñoy voiceless sounds yi ñom sa gemme dong la ñamal affaire ak yi ñu nan voiced sounds moy manam bokay wax da ngay seltini bo tege sa loxo ci sa bat da fay mel lu vibrer comme par exemple manam le mais gis na ke ci sa voix bi sa bat bi da fay mel lu vibrer donc aussi nga am lettre bu melni z bokay wax da ngay sentir bo tege sa loxo ci ba da ngay sentir day vibrer manam z su ko defé ñu dal li tambalé ak lettre yi nga xamné ñom lañuy prononcer te ci jeexantalu moy ñi andal ñu bolé len aussi ak ay exemple ñu dem que boko bolé ak ben exemple muy talk talk elle be kenn kulir kenn wax talk talk lañuy wax donc mu jox la talked moy manam wax exemple they talked about you yow lañ doon waxtane ba ci top di p helped helped to help moy nga jappale nit moy manam jappale my son helped me a lot sama dom jappale na ma bu baax my son helped me a lot ba ci top di prononciation bi mom dafa xawa jafé ci ñu bëré bari muy bi di terminé par th mom lañ nane f f bokay wax salam da fay mel lu nekk sa digënté bañ ci kaw ak bañ ci suuf donc f mu jox la mot bu melni bad mouth donc passé bi mu don bad mouth lolu moy jëw mba nga wax lu bon ci nit. Par exemple, she bad-mouthed you. Joe Nalafi, she bad-mouthed you. Bacha top di fe, fe. Donc, mën nga mot melni laugh, gh lay terminé, mais n'empêche que laugh lañi wax, moy manam rétan. We laughed so hard. We laughed so hard. Rétan nañu bu baax. Bacha top di se, se. Donc mën nga am kiss mu terminé par deux s kiss moy manam phone exemple the girl kissed him the girl kissed him manam ndaw si phone nako batay ak se waye bi mom ce lay terminé manam boko yobé au passé mu jox la danced danced moy fetch they danced all night they danced all night guddig yep lañu fetch ba ci top di che par exemple washed washed moy faute to wash moy faute he washed his garments he washed his garments
moy manam fotna ay yereem ñu dem ci ba ca top muy tch par exemple watched moy setan to watch moy setan I watched this movie setan na film bi voilà lettre bu mujj di ks manam x ks ci prononciation bi to fix passé bu mujj wala fixed moy manam safara par exemple nga safara ab jafé manam régler un problème par exemple he fixed the problem safara na jafé manam régler na problème bi prononciation ba ca top di de ñu tambalé ak exemple yi manam lettre prononciation mi nga xam mom moy terminé par la lettre b exemple robbed to rob moy sach robbed he robbed 50,000 manam sach na fukki jooné ba ca top di g to beg moy manam saraxu I begged you to forgive me. Saraxu na la ngir nga bal ma. Ba ca top di v loved moy manam bëgg manam aimé. She loved him more than herself. He loved him more than herself. Daf ko bëggoon ba mu gënal ko bopam. Donc ba ca top di z closed to close moy tej par exemple nga tej buntu he closed the door manam tej na buntu bi benen ba ci top di manam terminaison ou j dredged to dredge moy doxal the guy dredged her manam waji doxal nako arm manam bobu moy terminaison bi nga xam mom lañuy prononcer arm passé bi di la jox armed manam nga gana fetal wala paka he was armed manam dafa gana yo kap fetal lettre ba ca top manam prononciation ba muy n cleaned to clean moy nettoyer manam nga raxas he cleaned the house raxas na keur gi ba ca top di prononciation ou r du mané r mais r comme dama len ko waxé won anglais ay buy prononciation r buy prononcer r da fay melni ku nan r danaka du wax r bi donc prononciation r blur moy flouté manam lu nga xamné da fay déssé lettre ci say beut comme ñi nga xamné ñom dañu miop suñu solul seeni lunette da fay flou dal moy manam blurred the photo is blurred manam photo bi dañu ko flouté té maison bu mujj gi muy prononciation l cold to call moy water moy wo manam nga wo nit donc ñu bari dañ nan jox ma sama call manam pour bëgg wax jox ma sama téléphone donc call tekiwul téléphone call moy nga wote donc exemple bi di I called you yesterday manam wonal demb ñu dal di koy jéxalé ak terminaison bi di id mom lu ëpp ci moy muy andal moy mo ya nga xamné dañuy terminer par les lettres t manam te ak d manam de exemple visit moy seti manam setinit I visited them last year. Setu onalen daw. Start, moy manam tambale. We started
2 years ago, tambalé nañu ñaari at ci gannaaw. Légui ñu dal dem ci yiri tam ne pa de di to end, moy manam jéxal. The referee ended the wrestling. Yaangi dégg? Té bi ci wrestling kenn duko lire. The referee ended the wrestling. The referee ended the wrestling. Arbitre bi jéxal na lamb ji. To need, moy manam soxla. I needed this. Soxla won na li. Voilà sama gaay yeksi nañ ci suñu jéxantalu vidéo gi. Donc tay li la leen andi lol, manam naka lañuy prononcer verbe yi di jéxé par ed en anglais. Gannaaw lolou ma di len dig daye ba benen non inshallah pour suñu session mercredi bi pour niveau débutant. See you next guys.